bëgg nañ leen gars yi bëgg nañ leen cher abonné ñoo leen di ziar di leen dalal sama vidéo bees bi tey nag vidéo bi di yaay fekkee abonné ko chaîne bi ñu ngi leen ñaan nga abonné bu leen fàtte like ak partager ñi ngi encouragement yéen ñi encouragé bon voilà quoi donc loolu dañuy motiver à ce que ñun ñu gën a di leen indi ay secret ay astuces di leen taxawu si yenn affaires yi si web ci paris sportif donc ñun moom leen rek ngeen ñu mën a defal mooy yi nga xamante ne mooy di partager vidéo yi ñëpp di si mën a jot mooy di like vidéo yi di abonné ci chaîne bi moo surtout partager dafa am solo partager dafa am solo trop ak like yi ñoom ñooy permettre vidéo bi promouvoir u mën a yéeg am dooleel donc ñun moom loolu rek ni ngi leen di ñaan ngeen abonné di partager di laal j'aime yi surtout loolu te nag gars yi gis nga suñu solo ngi nii tey moom vidéo day gàtt bon gis nga coupon yi sànq nañ ko validé gis nga yi tamit sànq tey journée bi ni validé quoi bon voilà quoi lii moom démb la Barça 800 000 la si teg gagné 2 millions donc gars yi pour ñi xam ne ñoo bëgg ay coupon quoi coupon nii chaque jour da ngeen bëgg ay coupon chaque jour sama canal télégramme laa leen woon loolu siy duggee tey pour ma leen di jox ay coupon chaque jour donc moo tax vidéo bi partagé leen ko pour ñëpp mën a dugg ci canal telegram bi ñu fay valider ay coupon chaque jour parce que YouTube bi ñu mën a def vidéo chaque jour mais canal telegram dinañ mën di dugal ay coupon chaque jour dinañ mën di nekk en contact chaque jour donc loolu moo nekkoon objectif vidéo bi tey mooy wan leen nan ngay def ba mën a dugg sama canal telegram ñuy valider ay coupon donc ñu ngi leen ñaan nga partagé vidéo bi ñëpp jot ci ñun ñëpp ñu booloo dajoo ci canal telegram bi di valider ay coupon nga xamoon leen canal telegram noonu la si duggee dama lay wan maanaam vidéo bi nii am na benn flèche bu nekk si suuf mooy description bi fa laay def sama lien canal telegram xamoon leen description fu muy nekk ak lien bi fu muy nekk soo ñëwee nii sama chaîne YouTube moo nekk nii maanaam vidéo bi sànq vidéo bii ni may def nii soit ci moom ngeen nekk léegi dama lay wan léegi supposons ma dugg si vidéo bi xoolal commentaire bi merci beaucoup frère vraiment amoon sa fay gis nga gars yi ñun mooy loolu quoi dañuy def lépp pour yéen donc yéen tamit leen rek ngeen war a mën a def mooy dañuy di partager vidéo yi di aimer ak di abonné surtout partager yi vidéo yi ma bëgg yéen ñëpp ngeen partager ma ko gars yi ngeen partager ko parce que canal dama bëgg yéen ñëpp ñu daje fa ñu valider coupon yi parce que YouTube duñu fi mën di nekk à chaque instant canal telegram la ñuy ëpp lu ñu nekk te gars yi dañuy soxla ay coupon donc partager leen vidéo bi ñëpp jot ñu daje sama canal telegram mais soo ñëwee telegram nii soo ñëwee si vidéo bi léegi maanaam supposons que vidéo bi ngeen di seetaan moo nekk nii bi may def nii moo nekk moom ngeen di seetaan nii maanaam da ngeen di ñëw fii nii si plus bii soo leen bësee si plus bi soo leen ko bësee lii mooy sama lien canal telegram premier lien bi ngeen di gis si vidéo bi rek lu bëla lii mooy sama lien canal telegram lu bëla lii soo leen ko bësee rek dina leen indi directement sama canal telegram donc ñu ngi lay ñaan nga partager vidéo bi ñëpp jot si ngeen mën a ñëw sama canal telegram ngeen soxla ñu ko bësee sama canal telegram la lay yóbbu direct mooy loolu donc gars yi li moo nekkoon vidéo bi